waaw ki maître Ciré Camara la ci New York, moom moo ñëw def waxtaan woo xamante ne da nga ko dale nan ngay waajalee maanaam interview bi nga xamante ne da nga ko war a def ci ambassade bi ci sa dëkk, bu nekkee pratiquement da ngaa marié ak citoyen maanaam pour am green card bi, wala da ngaa nekk fiancé. Loolu lu ñu war a waajal te lu am solo la, ndax malheureusement dañuy gis nit ñu bari ñoo xamante ni donte seen mariage lu am la, lu dëgg la, mais dañ ko yomboloon wala xamuñu ay mbir buñ demee ci comment dirais je ambassade bi, gars yi gëmuñu leen dinaay ko. Gis nañ ñoo xamante ni dañ leen dinaay sax ay yoon yu bari. Alors premièrement li nit ki war a mën a xam moom mooy mu comprendre lan mooy li ci ginnaaw ba pare. Parce que li nit ñi war a comprendre, léeg-léeg da ngay wax client mu ne ah moom parce que gëm na ne moom mariage am L am na ci lii wala am na ci lii. Yow li nga gëm ak li nga xamante ni li am yow yaa ko xam, mais ki nga xamante ni moom moo lay déglu liggéeyam fu mu nekk moom mooy xool par exemple ndax yow parce que ginnaaw mariage yi que muy nekk mariage ak mu nekk fiancé yëpp relation yi nit ki pour am këyit léeg-léeg daf cay am ay fruit. Léegi moom liggéeyam fu mu nekk moom mooy xool ndax mbir mi fruit la wala réel la, xamula musula woon gis. Kon yow da ngay comprendre que ne nit kooku moom moom fu mu koy def moom mooy yow nga mën ko convertir ci preuve, te yow nag loolu sa warogal la. Nga nangu ko ak nga bañ ko, yow sa warogal la. Li nga xam yaa ko xam, mais da ngay xool, te loolu laay bëree wax nit ñi que ne tribunal du rek li am solo du yow rek nga am dëgg, mais moom nga mën a prouver dëgg boobu noonu. Parce que ki lay déglu muy juge bi ak keneen kuku mën a de li am solo moom mooy par exemple nga teg ci table bi loo xamante ni lu leer, loolu da koy yombal ci décision bi, mais bu amul xam nga bu dutee rek moom mënu la fekk si ci loolu. Loolu noo koy waajalee parce que lu am solo la mooy premièrement parce que nee naa la mën na dal ñaar, mooy yow bii citoyen mën ngaa takk soxna wala nga am green card nga takk soxna ba koo indi bi ñuy wax consulaire processing wax naa ko. Bu boobaa bu leen ko dugalee bu defee ay wantëri bi léegi moom dafay dem ci comment dirais je ambassade bi defi bu ñu dajalee papier yëpp dañ koy jox rendez vous mu ñëw ñu def ko interview. Interview boobu la ñuy wax. Mën na nekk yow mi nga xamante ni citizen nga aussi tamit bii ci cas mariage da ngeen marié, mais koo xamante ni citizen la, citizen rek moo ko mën a am parce que green card moom mënu def fiancé. Alors citizen bi ko def ni am kenn koo xamante ni fiancé am la, da nga bëgganteeg moom, mu nekk ci dëkkam nga bëgg koo indi fii ci dëkk bi, right? Fiancé boobu noonu da ngay def ay 129F boobu buñ ko approuvé moom tamit mu dem defi interview. Boobu moom moo gën a gaaw ci deal bi muy affaire bi dem. Léegi nag moom buy interview moom tamit dañ koy laaj ci interview bi maanaam xool ndax relation bi dëgg la wala ay naxe la. Donc loolu moo waral interview loolu ma. Léegi nag conseil yi ñuy njëkk joxe nit moom mooy xam nga mbir da nga koy fulaal et puis tamit waajal ko. Parce que loo waajaloon rek lu la bett mën la. Te ndeysaan gis nañ ci ay cas yu bëri yoo xamante ñu waroon approuver mais peut être sax même bu amoon looye mais préparé wuñu woonoon wala xamuñu woon liñ fay fekki ba nga xamante ni ay question yoo xamante ni yu évident nan ko tontoo wala xalaatuñu woon wala yaakaaroowuñ ko woon ñu tontee ko leneen noo xamante ni indi na ay jeexi jaaxa ci xel ki leen di dégg muy officier boobu. Donc premier bi ñuy wax moom mooy na nga honnête ba pare tamit ubbeeku, right? Parce que ku dul nëbbu amul lu muy ragal. Wax dëgg yàlla boo demee foofu noonu dëgg la nag xam nga ñëw États-Unis wala am green card bi mën na rëy ci yow ba nga xamante ni da ngay kat-kateeg yooyu yooyu, mais nag plus ngay préparé wu psychologiquement ak loolu yëpp ngay affaire bi day gën a yomb ci yow. Moom tax lépp da nga koy préparé daal maanaam psychologiquement mentalement da nga ko war a préparé. Kon donc honnêteté bi dina la jàppale moom mooy waxal dëgg chaque fois waxal dëgg. Ambassade moom ñu ci mën a dem moom mooy surtout que nag ñoom léeg-léeg dañ lay posé question yoo xam ne xam nga ko ba pare xam nañ ko ba pare. Te tamit fexe ba nga xamante ni boo fay dem yépp li nga xamante ni ñu ngi la koy laaj question yu ci bari dafay nekk ci yoo xamante ni application bi nga xamante ni mooy DS16 bi wala 26 bi nga xamante ni préparé na ko yooyu yëpp dafay dugg. Moo tax ma ne la même bu la ko nit defee day am solo loolu nga xool ndax yooyu bu ci amee ay sikk-sikk wala ay mbir yoo xamante ni kiiwul nga corrigé ko à temps muy sa wàll liggéeykaay muy sa wàll jaar-jaar xam nga surtout bu nekkoon demandé nga visa bu njëkk ba. Ñaareel bi mooy lan? Mooy waxal sa xalaat. Waxal sa xalaat moom mooy yow ni nga ko war a jàppee. Loolu mooy daal ñu bari mooy ñoom dañoo jàpp ne mbir yi ay question la maanaam 10 boo trouvé 9 yi jàll déedéet. Léeg-léeg nit ki mën na ñëw ñu posé ko benn question rek. Am na coo xam ne dañuy ñëw duñ leen posé question. Parce que loolu li koy waral moom mooy yàgg nañ ko wax. Loolu ñëw ñëwoo tëb rek dal seen kaw. Dafa am ay preuves yoo xamante ni sa ay wantëri bi pour ñu détu liñ ko approuvé. Plus yow nga teg ci table bi ay preuve yu leer moom dootul am liggéey naan da ci sikki sàkk,
Right? Donc preuve bi ak dossier bi ni mu ko préparer ni muy gëna dëgëré rek muy gëna yomb ba nga xamanteni ni bo démé entretien bi mëna am mom da koy olofal. Right? Mais nak bu nekké téggo dara ci table bi bu boba nak nit ki mom li muy dess rek mom moy poser la ay question. Poser question yo tamit mëna ubi fu nekk parce que amna yene question yo xamanteni da fay juste. Sax quoi parce que mom da lay poser question. Et loolu dafa am technique mom moy bu lay poser question yow da ngay comprendre lim la poser ak lim la laaj bim la laaj tax mom mu laaj la parce que laaj yi da fay bari dina am ay laaj yo xamanteni non mën na baña bari sax mi ngi dépendre ci officier bi mais le plus souvent li ñuy xol mom moy da fay nekk yeen seen relation bi manam histoire bi de kenn ngeen commenté fan ngeen jaar ak yoy ak yoy mën na nekk lu nekk kenn ngeen xamanté ak fo len xamanté ay jaar yoy non mën na aussi tamit bu nekké da ngeen defon cérémonie wala manam célébrer ngeen ko mën na nekk seen famille aussi tamit manam parce que way dencenté bu nekké da ngeen nekk ensemble war ngeen au moins xam famille ki comment dire xam touti ci famille famille war nañ jaxaso ñaata frère la am ñaata sœur la am papa am num tuddu yaayam ak jaar yoy non aussi tamit bu nekké da ngeen am doom yoy tamit comment dirais-je yoy parce que ñi am doom mom ñu plus souvent généralement ñoo ñoy am moins de problème possible parce que le preuve mom mënuko am habitude yi kon donc mën na nekk manam ci domaine yoy yépp quoi mais yow da ngay fexé ba nga xamanteni bo démé da nga relax ba paré ni lay poser question bu ko jappé que né question bo xamanteni la damay xol parce que mën nga am 9 sur 10 questions 9 yépp nga trouvé ko mais am ben question bo xamanteni waji officier bi mom xam nga éliminer la ci lolu parce que da fay japp né amna yenn yo xamanteni yow mëno ko ñak xam bu nekk relation bi dëgg la bu motax mo wax né yow bo démé da ngay coupé ko mais boy poser boy la question bo bu len ki di poser question bo comprendre lutax mu lay poser question bo mën na yombal tontu bi nga xamanteni tontu bi dina indi détail da fay am lu may wax ñepp bu may préparer sama client da may préparer client bo xamanteni mom waxam yépp oui non la oui non oui non xam nga oui ak non yow ñak comprendre yow lan mo la yobbu fofu parce que ki mom lim lay poser question mom moy xol ndax yow mi sa borom keur wala sa soxna xam nga ko bu baax ndax relation bi deugal na da koy def oui ak non rek légui ma jox la exemple bu ndaw pour wax na ni ñi tonté manam nit ki bu la né pratiquement ndax am nga ki xam nga mus nga rencontrer frère ami wala ki wo mak yoy téré tonté bi mom moy boko musul def non musuma rencontrer frère mais nak xam nga day gëna délai gëna wax bu lo leral lé musuma rencontrer frère am waye musna wax ak yayam wala papa wala frère bi bo xamé raison bu tax mëno parce que waxtan la té waxtan wowo bo comprendre que né ki lé koy poser question dafa bëgg rek am impression que yow sa mariage yow lo xam ci sa jëkkeur ak yoy bu lo poser question ci famille am da la ubi buntu deug la nak waxuma né nit ki di ubé ku rek luñ ko laaj mu wax luñ ko laajul mu wax wala mu tarxis parce que tamit bu lay poser da ngay laaj manam tontu manam ci diñ la poser ci tontu mais amna yenn question yo xamni buñ la ko poser bo comprendre lutax mom mu wax la ko rek mën nga ko def jox la exemple yu ndaw tax parce que question yu ne mën na nga xam nga adresse am mom bu nekké New York lu dëkk wala bénn état yow nga nekk Sénégal dédit xawma ko loolu mënu la lox lo wala dit non xawma adresse parce que xel dina nangu kat nit ko xamni duggul état suñu mu mëna xam yenn adresse donc c'est plus yow noy tontu yi que manam tontu bi nga jox manam non ko nan ni ngoy tontu motax mo wax na yeen ni même bo amul tontu na nga joxe explication bo xamanteni xel nangul donc loolu lañu leen andi wulon diko ki ak surtout di leral tane ambassade bi parce que boko xolé contrairement ak adjustment xam nga goor ak jigen manam couple bi dañuy def mais bu nekké ambassade mom séparé ngay di def amine duma le séparé bu nekké spouse bi di petitionner mom fekk nako fa mom dara du ko xex mu and ak soxna am fofu mais le plus souvent c'est pas obligatoire en tout cas bu nekké fi ni rek da ngay war def adjustment ci ngeen koy defé bu nekké fiancé pratiquement c'est la même chose ak mariage bi parce que relation bi lay ndir bi baax légui nak ci walu ay preuve yi nga xamanteni lay andal tamit di ci djuj parce que ki nga xamanteni mom dañ ko def consulat processing muy ci walu mariage la wala muy ya fiancé ñom le plus souvent dañuy am gën nga am jafé pour trouver yene preuve nit pour dëkk ak yow fi dina bay tax return am ay yeneen mais bu nekké manam extérieur nga nek mën na am yoyu jafé waye nak ñom li ñuy japp mom moy nit ñi buñu bëggante nekk ci relation nekku ñu mel ki nekk États-Unis ki nekk benen dëkk war nañ mëna communiquer ci téléphone
to communication yoyu tamit bu nekké WhatsApp la sax yoyu dina jappalé ci relation bu baax parce que dina tax officier bi koy réré xamné kat relation bi lu dëgg rek lay mëna dem té nu mu gëna yaggé nu mu gëna guddé rek mom muy comment gëna jappal ni donc loolu lañ leen andi lon stay safe and know your rights.